an nisfu min Saabana mooy bisu xaajale bi. nisfu Saabana mooy genn wàllu weer bi. dafa am ne ñoom liñ gis rek mooy nisfu Saabana lay sopp ku ko woor. kon genn wàllu weer bi lay sopp ku ko woor. ñenn ñi gis an nisfu min Saabana. xam nañu nag weeru barax lu teru. dem ba xaaj yonent bi dalee ca xaaj lu bi xoor ko ba weeru koo teru mu jokkale leen. loolu def na ko waaye bëri lu ko nag. bërilu ko nag waaw bërilu ko Imam Malik nag tànnu ko moom tànnu daal weeru barax lu xaaj rek nga daal de dalee ci nisfu Saabana xoor weeru koor rek nga continuer ndax ñi xamul diina dañ koy jox si àtte weeru koor te waa loolu day waral dugg ci binaa rek moo tax tànnu ko waaw laylatul nisfi min Saabana gaa ñi sopp nañ ko xoor maanaam sopp nañ ko xoor weer bi lépp waaye nag foofu lañ gën a fadeel sopp gi kon nag siyaamu shahri Ramadan xoor weeru koor rajab war na mu sawmun koor nu di ba soppeeku na ko fi rajabin ci rajab Saabaan ak Saabaan dégg nga Saabaan lu bëri la ci gaañee wax dégg nga ka tise hijjatin ni ki juróom-ñeenti fan yu njëkk ci weeru tabaski juróom-ñeenti fan yu njëkk ci weeru tabaski yëpp sopp nañ ko xoor waaraa rawatina alaxiraaji mujj ja fan ba juróom-ñeenteel nag mooy bis biñ ne suba la julli gi te mooy bis bi ñuy taxaw Arafa boobu lañ gën a fadeel sopp gi ci képp koo xam ne nekku daaj Makka nag kasaanaka noonu al muharram mooy weeru tam xarit lépp sopp nañ ko xoor waaraa rawatina alaxiraaji fukkeel ja mu rawate nag bis bu fukkeel bi mooy bëccëg bi ñu wax ne biig la woon tam xarit gi mooy Asura boobu mooy biñ gën a seddali cofeelam donte sopp nañ ko xoor weer wi ndax wóor na ne yonente bi xoor na ko beneen bis bi ci topp mooy Tasuwaa mooy fan ak juróom-ñeenteel bis bi ñu wax ne ngoon la tam xarit gi boobu itam sopp nañ ko xoor boobu nag saxul ne yonente bi xoor na ko waaye nee nañu waxoon na ne su ma fekkee déwén danaa ko xoor ànd ak nag at boobu moom ci la génn àddina kon xam nañ ne ñaari fan buñ dajee ci ñoom la ñu gën a tànn ci weer wi itam bis bi Asura moom la ñuy gën a tànn ci biir Tasuwaa loolu moom ñëpp dëppoo nañ ci Sëriñ Tuubaa wax na ko ci Masaalikul Jinaan ne wattafaqu fi fadli Asura ala alladi yudaa bi Tasuwaa mu ne fan bi ñuy wax Asura dëppoo nañ ne moo gën bi ñuy wax Tasuwaa su ko defee bis boobu di Asura sopp nañ ku ko xoor sopp nañ ci itam leyal sa njaboot bañ rek xam ne yeneen yëpp yuñ ciy tudd ba mu leen ci fukki yëf ak ñaar waaye nag ñaar ñu ci wér nag nu ci hadis lañ baxoo benn ba mooy sawmu benn bi mooy attawsiyan ala na yàlla dañ koy lim na am dañ ci fukki yëf ak ñaar dañ caa santaane koor dañ caa santaane julli da ngay julli ñeenti rakk ngay julli rakk bu nekk nga jàng ci fukki xulu ak benn wala fukki xulu ak juróom su dee ci guddi Tamxarit gi la da ngay dem ñaar rakk nga sëlmal defaat ñaar rakk nga sëlmal ndax salaatu layli masna su fekkee ci bëccëg ak bii lañ Tamxaritoon mën nga leen julli bi taslimatin waahida benn sëlmal wax nañ ko naka noonu jokk bokk moom itam tàmm nañ ko ci bis bi sar bu ne baax na waaye bis bi xañ na leen de bis bu yàlla màggal moo tax ñu gën ko ca fadeel ak itam siyaare borom xam-xam waaw sopp nañ ko ci bis bi xëy na baax na heure bu ne waaye nag bis boobu dañ ko cee gën a fadeel ak seeti ko xob moom itam tàmm nañ ko ci bis bi xëy na sax bis bu ne baax na ci waaye dañ ko cee gën a feddali ak itam tusngalu tusngalu yëfi jigéen la moom góor bokk ci bu dee waaju rek mu biisi góor loolu jigéen ñi tax ñuy wax ak raay boppam jirim mooy gune ko amul bàyyi raay boppam ci bis bi jox ko dara amee melaw yërëm ko sopp nañ ko ak saraxe sarax nag li nga xam rek te dara man cee génn ci nga koy defee waaye addina bis nangam la sarax si nangam la laaj waaw loolu moom soo ci bëgg a xam dara ñi ko xam nga koy laaj loolu man xamam ak sangu sopp nañ ko ci bis bi ak leyal sa njaboot bañ suur ak dagg ayre ak jàng suuratul Ixlaas junne yoon yi daal mooy fukki ak ñaar yi nga xam ne bëgg nañ ko ci bisu Asura dégg nga waaw fi yawmi Asura asrun tattasil bi asnatani wala fadlun nuqil mu ne bis bii di Asura am na fukki ak ñaar
yoo xam ne santaane nañ ko ci yu baax lañ ak fi yow mi asura asrun tattasil bi hasnataani wala fadlun nuqil sum salli sil sur aliman od waktahil tasal yetimin sax tasaddaq waktasil wasi ala layali qallim bufra wa surat al ikhlas alfan taqra ne walam yurid min deete wa sawmi kaza tawsiatun wa xayru hadan tabasa ñu ne fukk ñaari yi ñu jox la koor ak regal njaboot ñu ci wér ne ci yonent bi la ko wax dina bu baax a baax waaye nag yële moom bu duudoon yow mu asura it ku ne xam ne lu baax la rek ku ne xam ne bis bi itam foor na baax naa defee lu baax rek kon nga def leen de xam ne lu baax ngay def rek loolu it moo tax nag kati dañuy joti ni ki juróom-ñeenti fan yu njëkk ci weeru Tabaski sopp nañ ko woor waara rawatina alaxira ji mujj ji mu rawati fan ak juróom-ñeenteel ba nag mu mujj ci juróom-ñeenti fan ya kaza naka noonu al muharram weeru muharram lépp sopp nañ ko woor waara rawatina alaxira ji fukkeel ji wees budu dana saxee asooru weer biru wetuli laal ci gis terute aw bi salaasina wala ci fan weer xubaleen ci njëkk fii kamalin ci mat weeru koor nag balaa ñoo wax ne farata la dañoo wax ne weeru koor dikk na weeru koor dikk na nag kenn ci ñaari yëf mooy tax ñu de ko wax dañoo gis weer moom boo amee donte baralu ñaar fukki fan ak juróom-ñeent la amaale rek dañoo saxal ne weeru koor teru na dañoo xoor gis weer nag mu ngi saxee ci ñaar ñu mandu ñoo wax ne gis nañ weer wi wala mbooloo mu xam ne ci ñaar duñ da dajee ci tan wala boobu weer wi dafa am fanweeri fan bi ñu nekk dafa am fanweeri fan kooku moom baralu boo amee fanweeri fan gis weer boo amee ak boo amul yëpp xam buñ xam ne weer du doon fanweeri fan dafay tax ñu xam ne kon weeru koor jot na weer bu dana saxee asooru weer biru yeti di laal ci gis terute gis weer bu amee rek dañoo xam ne weer xoor jot na gannaaw ci seet barax lu lañ nekk moo xam barax lu am na fanweeri fan wala ñaar fukki fan ak juróom-ñeent la am aw bi salaasina wala ci fanweer xubaleen ci njëkk fii kamaalin ci mat wala weer wi nekk doo mat fanweeri fan lii mooy mbiru weeru koor ñu dem ci ay maanaam mbiru koor ay farataam ak i sunnaam faratay koor ñaari yëf la mooy il faut nga yéene balaa fajar deqar itam da ngay wattandeku muftiraat yi nag xaw nañu bëri raane fardu siyaami faratay koor niyatun yéene la bilaylihi ci guddim mu ne faratay koor yéene lay doon bu jiitu xaru fajar fokk rek nga am pas-pas woor balaa fajar deqar watar ku wadin ak bayi laal surbihi ak naanam waag lii ak lekkam ak bañ a lekk bañ a naan bañ a sëy wal xay i ak waccu ak bañ a wacc wala wal xay a hoo tere na wacc maa isaali sëy naan rek jotal dara lil maa jëm ci mbàq min ut nin tukkee ci nopp awanin wala awansin wala bakkan naka noonu itam lépp lu xam ne mën naa jaaree ci puro àgg ci biir mën naa ku waral ci bakkan mën naa àgg ci puro wala ku waral ci nopp wala ku waral ci bët boo waree da nga koy wattandeku am na garab yu sa yoo xam ne soo ko jëfandikoo danaa fi ci sa puro boo xaandekoo mu feeñ ci yooyu koor waru ko jëfandikoo am na ay tufa yoo xam ne soo ko jëfandikoo boo xaandekoo dana ciy feeñ yooyu koor waru ko jëfandikoo naka noonu am na yow boo ko defee ci sa nopp soo xaandekoo dana ci feeñ yooyu koor waru ko jëfandikoo ndax gémmiñ ak nopp ak bët ak bakkan comme ci mën a dara xam ne yoon waa gi ci puro subaan di def ci bakkan loo xam ne mën na wàcc ci puro wala def ci bët loo xam ne mën na wàcc ci puro wala def ci nopp loo xam ne mën na wàcc ci puro loolu koor waru ko def kon ñu jàng loolu dégg nga moo tax ne wal xaya xoo tere na wàcc maa isaali tey naan rek jotal dara lil maat jëm ci mbaq min was il tukkee ci nopp awanin wala bët awansin wala bakkan baax na foofu qad warada ron na tere googu waxta tuluu'i fajrihi ila al-ghurub wa naqlu fi awwalihi shartul wujub wal yaqdi faqiduhu wal haydu mana sawman wa taqdil farda in bihi irtafa wa yukrahu lamsu wa fikrun salima daban min almadi wa illa haruma wa karihu zawka kaqidin wa hadar xaalibu qayin wa dubabin muxtafar di jàng loolu mu ne qad warada rod na tere googu waxtu tuluu'i fajrihi waxtu fenkas fajaram mooy fajari bis bi ilal xurub ba ci soo ak jant bi buñ la naan xoor dafay bañ jotal dara ci biir mu ne loolu bi muy dalee mooy bi fajar xare bañ wax ne jant bi sona loolu mooy jamono biñ tere yooyu ñu tere ci bis bi nit ki war a xoor wanaqlu xel fi awwalihi ci njëlbéenal bis sartu wujubin sartal war la bis bu mu mën a doon nag balaa ñoo wax ne xoor ko war na nit
day fekk njëlbeenal bis ba fekk ko mu ànd ak sagoom waaye koo xam ne xarteeg fajar da ko fekk mu ximmale koogul wala da ko fekk mu mandi xereegul wala da ko fekk mu daanu jinne xereegul kooku xoor bis booba mën da wéree ci moom xoor bis booba mën da wéree ci moom waxtaan ne wana xalu xel fi awalihi ci njëlbeenal bis sartu bu joo bi sarta war la bis bu mu mën a doon sag xoor ko pour mu wér day fekk njëlbeenal bis fekkee la nga ànd ak sa sago waaye koo xam ne njëlbeenal bis mu ngi ko fekk ci mandi xeriwul wala mu ngi ko fekk ci xari jinne xeriwul wala mu ngi ko fekk ci xam ximmalekuwul kooku xoor bis booba mënuñoo wax ne war na ci moom mënuñoo wax it ne bu ko defee dana wér wala haydu mana tere na mu saw man war ak koor ak wér ak koor jigéen bu amee haydu xoor waru ko su demoon ba xoor itam lam def duñ ko compter muy dara wal haydu mana tere na mu saw man war ak koor ak wér ak koor subaana buñ ne fan buñ ne tey gàtt nga la baax nay xoor moom dafay xam ne loolu mënu caa bokk rek su ko defee mu baax ni nga gisee def liñ santaane doyee ko jaamu yàlla noonu la bàyyi liñ xaaye doyee jaamu yàlla waaw moom bu ñàkk a xoor ndég sax mu xanteeg liñ ko ne bal xoor dafay am tiyaaba ci ñàkk a xoor ga ni nga xamee ne ki xoor ndég sax mu xanteeg liñ ne ko xooral dafay am tiyaaba ci koor ga rek waaw su ñàkk a xoor nag te yëgut bal xoor ji borom sëriñ bi wax dëgg yàlla duñ ko jàppee bàkkaatam koo xoor waaye nag tiyaaba ci ñàkk a xoor gi nag yéniwu ko woon ba wut ko nag te innamal a'maalu binniyaati donc du neex xam dëgg-dëgg wa taqdi dana mu fay alfarda koor ak farata init tafa ndegam yëkkate ko na mu bii ci haydu ba su fekkee ne nag moom dafa amee haydu ñu toll ci jamono boo xam ne xoor farata la lu mel ni ci weeru koor lañ toll mu amee haydu loolu tee koo mën a xoor kon nag bu weeru koor bi dee fan yi ko haydu bi faat dana ko fay ci beneen jamono fan yi ko faat li haydu bi dana ko fay ci beneen jamono moom daal koor gi am na ci kem ñeenti fan yu mu xoorut te ngant loolu moo ko teexoon a xoor ñeenti fan yooyu bor la saa su weeru koor wi dee soo amee jamono bu mu ko mën a dabaatal da ko war a dabaatal moo tax ne wal yàq dina fay faaqiduhu aji ñàkk xel ci njëlbeenal bis bi wal haydu mën a tere na mu saw man war ak koor ak wér ak koor wa taqdi dana mu fay alfarda koor ak farata in irtafa ndegam yëkkateeku na mu bihi ci haydu ba wa yukrahu dem na sib alamsu laal wa fikrun ak xalam salima yooyu mucc nañu ban ci baax minal masi ci masi nit su fekkee lii adam mooy xalaat yu ànd ak bànneex du tax mu génne masi wala fa mu ànd ak bànneex du tax mu génne masi dañoo sib muy def loolu ci bëccëg ak koor gannaaw lii adam mooy loolu du ko def tax a masi kon dañ ko sib ci moom wax dëgg yàlla jàpp ci li gën a wóor moo gën wa illa ndegam muccuñ ci aruma haram nañ ñoom ñaar su fekkee lii adam nag mooy loolu da koo tax a masi kon dafay haram muy def loolu su ko defee masi fekk ko ci ku war a fay bis ba la su ko defee na topp ci sagom ba ma nuyu fekk ko ci ku war a kafaral su fekkee teewlu wut lii adam ba mën a wax ne loolu da koy tax a masi wala loolu du ko tax a masi ba tey dafa haram mu def wa yukrahu def na sib alamsu laal wa fikrun ak xalam salima yooyu mucc nañu ban ci baax minal masi ci masi way laa ndegam mucc ci ñoom ñaar xaruma haram nañ nit su fekkente ne moom lii haram mooy xalaat bu ànd ak bànneex wala po mu ànd ak bànneex du tax masi génn ci moom dañoo sib mu xoor de def loolu gannaaw xam na ne loolu mooy haram su fekkee xam na ne lii haram mooy loolu day tax masi génn ci moom wala teewlu sax lii haram kon ñaar yi dañoo haram ci moom wa karihoo sib nañ daw ka tëdrin mos loo demee ni cin nit bu xooree dañoo sib muy mosantu lu mel dem na saf na xorom ak mos saf na suukar ak yooyu su fekkee sa lammiñ nga ci teg jàllale ko yel bi ko te dara àggut ci sa kuro kon it du yàq sa koor fay moom du la ci war waaye tam nuñ ko nag waadar ak bebent mooy wax ju bëri yoo xam ne njëriñ newu ci bëgguñ ko war di ko def su fekkee da di wax ju ànd ak bakkaat comme dafa ay heure bu ne dafa aram lool jamonoy koor nag dañoo gën a seddali aaye gi
su fekkee ne da di wax ju amul njëriñ waaye nag àndut ak bàkkaar ko moom dañ ko sib heure bu ne bëgguñ ko waaye jamonoy koor nag lañ koy gën a bañ la ngay toogee da wax lu amul njëriñ boo ko wattee woon subhanallahi sabat bu amul njëriñ booba mu gën a sakkan boo ko wattee woon alhamdulilah mu gën a sakkan boo ko wattee woon laa ilaha illa mu gën a sakkan boo ko wattee woon jàng sa bind bi dégg ko ëllëg nga jëriñu ca mu gën a sakkan selo la ko baax a baax boo ko wattee woon nafar li nga romb mu gën a teewaat ci sa xel mi mu gën a sakkan loolu moo tax li ci nekk ci neenal jamono te diine bëggut jullit da neenal jamono munuñ koo gërëm ak itam ak nite laaju ko salaamatul insaani fi hifdil lisaani nit su man da moom làmmiñam man da mucc ci yu bëri waaw fi far lisaanaka waxtaris min lafzihi la yaldaghannaka innahu soban man bayaka sa làmmiñ mu ne jaan la de bu mu la màtt de kam fil maqabiri min sarihi lisanihi kana tahabu liqaahu sidana mu ne bëri na ko nekk lu mag làmmiñam rek mu kaddu lee dafay rey borom kaddu lee dafay indi si nigéri ak yeneen yu bëri su ko defee kon ak nite ak seet li baax ci yow rek bu duloon wàllu diina war na la jaaji ci wax waa joo amul njëriñ suñ demee nag ba ci koor nag koor jaamu la boo xam ne dafa laaj nit ki fekk mboole mi cëram cër bu nekk ci lu dul noona waaye du nit bu lekkul naanul rek koor na ba pare nit ki bu fekkee moom lekkul naanul waaye ci foofu rek la yem xanaa xiif ak mar la def rek waaye lii sirru bi dëgg-dëgg moom di kut ci koor gi ndax li pagaroon a defar du ko defar waaw koor maanaam koor defaru la war a def ci nit te bàkkaar day yàq nit te itam weeru koor di jamono bu xam ne jamono bu màgg la soo ci defee lu baax loola day rëy lool soo ci defee lu bon loola day diis lool su boobaa nag ñi bañ na nga wàcc ci force bi loolu moo tax ñu bëgg nga soxla woo ci ay siikar ak yeneen i mbir bañ a nekk da ci bëril nelaw bañ a nekk da ci bëril wax yu amul njëriñ moo tax ne ko këri wala sib nañ sawxa ka xidrin mos lu demee ni ki cin mooy cin ak lu demee ni moom waa dar ak bebent mooy wax ju bëri xaalibu xëyin wàcc mu daa ji not wa tubaabin ak weñ wu daa ji not muxtabarun lu ñu jéggale la nit bu wooree wàccu gañee ko mu wàccu dun moo looju gannaaw dara ci génnul mu dugalaat ko ci gémmiñam wann ko kon fay moom du ko ci war nit dafa woor weñ naawee fële dugg ci gémmiñam jàll loolu itam fay du ko ci war xubaaru saani en ak pëndëb aji liggéey da ngaa war di liggéey loo am poussière mi ngi ko war di jëri gerte ak yi demee noonu kenn la koy soxla ci pënd ba wala moson bi war nekk ci ay ciment am dana tag yooyu kenn la koy soxla ci pënd ba jégal nañ ko waturukin ak pënd yoon ak pëndëb yoon yow ma jaar ci nag bi oto romb la xapp la poussière bu bëri fekk yaa ngi xoor kenn la caay sorox noonu jégal nañ la ko wati waa kon ak socc yaabi sun bu daaji waw nit ko war itam mën naa socc oo socc boo waw waa waxuñ nag bu tooy is baaw janabatin xëyee janaba kataaka naka noonu de la day na waaye nga jànd nit ki janaba wu ci guddi balaa sangu fekk na fajar xar loolu du ko tee mën a xoor janaba julli la joteet waaye jotewu da koor dara ndax janaba toj la rek saaratu hadasina sart la ci julli waaye du sart ci koor loolu moo tax nit ki janaba woon na ci guddi balaa mën a sangu fekk na fajar xar du ko tee mën a xoor bis ba xubaaru saaneen ak pëndëb aji liggéey wa turqin ak yoon pëndëb yoon wati waa kon ak socc yaabi sun bu daaji waw isbaabu janabatin xëye janaba kasaaka na sa noon le la yajibu illa annafaahu maniu yudiba tahdilun li fitrin rafa kasaaka taaxiru suhurin tabia man aftara alfarda qadahu wal yusuf kafaratan fi ramadana in amit ala in amat li akli lam surbi famin aw lil mani wala bi fitin aw li waxde ma buni ila taawunin qaribin comme ñu jàng loolu dégg nga ñu doon jàng koor rek la ca aju yi nga xam ne jégal nañ ko koo xoor moom lañ doon wax ñu dellu ci wéyaat yooyu mu àgg na waaye mbiri koor ci la ñuy wéyaat rek mu ne wa niyatun benn yéene takk fii dana mu doy
lima ci koor goo xam ne te taboo toflantoom te jibu dana mu war mu ne bépp koor goo xam ne dañ ko war di toflante benn yéene dooni lu mel ni weeru koor bu tara da nga xum ko te bañoo waxee ne weer wi dee na bés boo amoon gànt sañu la ñàkk a xool waaye yéene boobu nga xumi xoon ko mën nga jot ci nga war weer wi lépp wala koo xam ne dafay kaafara war a xoor ñaari weer yu toflantoo bés bu mu xumee kaafaraam ba kere ñaari weer yi daag bés bu mu amoon gànt rek sañu la ñàkk a xoor kooku yéene ji mu xumi xoon mën na cee dëgg mu xoor ci fan yi kafaara gi yëpp xam nga li tax mooy koor gi yëpp genn jaamu la fan yi ay xaaj lañ ci jaamu gi rek su boobaa nag fan bu ne nga ko balal xëy na du ko jarati yëpp genn jaamu la mu ngi mel ni njàpp rek boo koy def xëy na buñ ko tàmbalee ci ngay raxas cër yëpp donte ay cër ngay raxas it benn yéene doy na ci ndax genn jaamu la mu ngi mel ni julli boo koy def xarmal bi yéene bi nga xarmal ci ngay wax mboolem siikari julli yi ci ngay def mboolem jëfi julli yi lu tax mooy julli gi genn jaamu la yooyu ay xaaj lañ ci koor googu lépp itam genn jaamu la fan yooyu ay xaaj lañ ci rek mooy tax benn yéene buñ ko tàmbalee dana ci doy moo tax ne wan yotun benn yéene takk fii dana mu doy li ma ci koor gu xam ne te tabima wa toflantoom yi jibu dana mu war illa an nafaahu ndare boog dàq na toflantoo gi maane hoho aji tereem su duut ne dafa am nag lu fank toflantoo gi suba kon moom yéene bañ ko fu mee woon dëgg doyati dëgg yéene lay doon moom weeru koor dafa teru mu xoor fukki fan yàlla def mu tawat fukkeelu fan ak benn fukkeelu fan ak ñaar fukkeelu fan ak ñett fukkeelu fan ak ñeent jot leen mën a xoor kon toflantoo bi dagg na ndax tawatam bi diire ñeenti fan kon yéene bu mu xumee woonum dootu doy il faut dafay fasaat yéene ku dugg jot mu defal ko yéene wala jigéen la joxoor fukki fan gànt feeñu ko ci fukkeelu fan des benn ñu dem ba fukkeelu fan daal juróom gànt la doog a teggee kon toflantoo bi dagg na diire ñeenti fan kon yéene bu mu xumee woon du doy dafay fasaat dafay defaat yéene ku dugg jot mu def yéene moo tax ilaa an nafaahu ndare boo dàq na toflantoo gi fukki mu ngi daal ci tatabon maani woo aji tereem nu di ba sotteef na taajirun gaawee li pitrin dagg rafaa woo loolu yëkkati na mu koor ga kasaaka naka noonu taaxiru tuhorin yéex a xëdd te bien woo loolu topp na ko koor ga mooy dañoo sopp gaaw a dagg mooy gaaw a génn ci koor yow daal boo xooree ba wóolu ne jant bi sona rek nga def defe nu ko war a tut waaye nag loo gaaw a dagg nag na nga wóolu ne jant bi sona su yaa ngi fukki jant bi sonaam sowul rek daga noonu ngay dagg faw wala da nga xaar ba wóolu ne jant bi sona li ñuy bañ rek mooy ñu dem ba wóor ne jant bi sona ngay jëfandikoo sa xiir teg bopp da ci yokk luñ la sant loolu la ñuy bañ rek su fekkoon dañoo bàyyi nit ñi rek seen xiirte kon da nga gis koo xam ne dafay xoor bañ wax ne jant bi sona mu war a dagg mais jant baa ngi so 8 heures buñ caagee war nay dagg mu ne man de dina buña ñaari waxtu ndax mu gën a am tiyaaba da nga xaar ba 10 heures wala da nga xaar ba 10 heures et demi su ko defee ñaari waxtu yooyu bokk ci guddi moom bokkut ci koor gi ndax guddi xoor lu wuñ ci dara kooku moom nekk ci laa mun njëriñ rek lay do ci moom gannaaw nekk ci laa mun njëriñ rek lay do ci moom nag bu jant bi soo rek nga dagg loolu lañ jublu ci gaaw a dagg bu la wóoree ne jant bi soo rek daggal nga xamal ne guddi gi xoor lu wuñ ci dara waaye xaar ba wóolu ne jant bi soo nag mën da ñàkk moom teel nga baax a baax waaye mu dem ba wóor ne jant bi soo nag nga di jëfandikoo sa xiir naan da ngay wéyale te guddi gi santaane wuñ xoor ko loolu la ñuy bañ moo tax ñaan la gaaw a la dagg rek waaye jubluwuñ nag nga di fekk jant bi sonal ko woon ngay dagg loolu bañuñ ko kenn dina ko baax a baax te saa ka naka noonu taaxiru suhóorin yéexee xëdd te bien loolu topp na ko koor ga dañoo sopp itam yéexe xëdd waaye nag fokk si nga xëdd nag ci waxtu woo xam ne wóolu nga ne jant bi fajar xaragu dañoo bañ ngay jëfandikoo sa xiir teg bopp rek da teg sa bopp coono yoo xam ne amul benn njëriñ ndax santuñ la ko yow dañ la wax ne la fajar bu xaree mooy waxtu jàpp léegi nag bu fajar jege see mën ngaa lekk foofu gis nga ko baax a baax yow nag nga wax ne daal fajar moom bu yëqaat 5 heures yow daal koor yaa ngi koy tàmbali minuit diggante minuit ba 5 heures bokkul ci koor gi jaru ko wala nga ne koor yaa ngi koy tàmbali 11 heures diggante 11 heures ba 5 heures foofu bokkul ci koor gi juróom benn waxtu yooyu nga aaye sa bopp lekk itam def la amul njëriñ la rek te am na ñoo xam ne buñu leen bàyyee seen xiir te mën na leen a xeen ci loolu ñoo loolu lépp du ko jar mën nga de xaar rek ba wóolu ne ba fajar jege si waaye wóolu nga ne xaragut nga xëdd foofu ndax noonu mooy sunna mooy fi yonent bi xawoon soo fi jaaree ngay ni doon moom loolu jar na da ko def te itam bokk na ci li muy jëriñ dana la dëgëral ci lii bëccëg bi ba nga xam ne doo yëg noo yokkatee ci koor gi doo yëg noo lottee doo yëg noo jàmbatee ndax itam nag koor yaanu luñ ko pour néewal doole kenn déedéet dunya dañ laa woor loo pour na la gàllankoor ci lenn loo daan def
waaw koor warul la gàllankoor ci jàng li nga war a jàng ba xam ko. koor warul la gàllankoor ci liggéey bi nga xam ne ci nga toppatoo sa tiranga. koor warul la gàllankoor ci lépp warul la gàllankoor ci lépp loo xam ne dafay teel. am nga li tax mooy weeru koor dañoo sopp bëri ci sarax te am lay saraxe ñun ci liggéey lañ koy sabab loo kon weer bi rek soxla na liggéey benn ba tax mooy nit buy xoor dañoo bëgg li muy lekk may law bu dogee te lekk lu law ñun ci liggéey lañ koy sabab loo kon koor ak boppam dafa soxla liggéey weeru koor ci boppam dafa soxla liggéey kon nag ba tëri la weer nu xam day gàllankoor liggéey ko dafa doon wax dëgg xenu maa ne ñu lii dagan na nga bàyyi ko ci bëccëg bi ndég ne yàlla moo la xaye lekk danga dem dañu wax ne lekk dagan na nga dem de laal lu xaraam génn ko ci dafay lu ñaay génn ko ci yow laa tax yow bañ ne lekk dagan na la la tere wax ne nangoo lekk ci bëccëg mooy sama borom moo xaye lekk waxtu bi te loolu ko baax baax ñu dem ba guddi jot lekk dagan nga dem di lekk lu xaraam ba léegi génn ko ci liñ la xaye te loolu ko baax baax loolu moo tax du leenu maana dara du leenu maana du leenu maana xoor ba ngoon ngay lekk lu lewul di ko doge du leenuwul maana leenuwul maana ba léegi la nga doon bañ ci bëccëg génn ko ci su ko defee nag boo tëddee si heure boobule xam ne fajara ngay jege si waa xaragut du la gàllankoor ci boo te taxaw lépp loo bëgg a taxaw gis nga ko baax mooy gën nga de bañ a lekk ci heure boo xam ne lu mel ni ci 11h ci guddi balaa fajar di jot fekk na xiif sonnal la balaa bëgg a doo amati benn kattan pour yëngal lenn dama dem ba def ci yow naqat deret goo xam ne ku la wax sax nga ne ko nit doo boo rii nga def ko fonto te wax dëgg waraloo kenn sa bopp rek ngay waral xool gi sëkkaloo ko kenn sa borom rek nga ko sëkkal loolu def ko ci dul jar boo xaaree na ba wóor la ne fajar jege si ne nga lekk foofu yow du ci am loolu lañ jublu ci yow xëdd waaye jubluwuñ na nga toog bay sikk fajar xar naam xarut ngay doog a lekk foofu foofu moom buñ fa àggee da ngay jàpp dootoo lekk moo tax nuti ko soppeem na temps ji loon gaawee mooy nuti ba soppeem na temps ji loon gaawee li fi tren dagg rafan woo loolu yëkkati na mu koor ga gaaw génn ci koor kadaaka naka noonu taaxiru suhóorin yéeg garafan woo loolu yëkkati na mu koor ga mooy gaaw génn ci koor kadaaka naka noonu taaxiru suhóorin yéeg te bien woo loolu topp mooy gaaw génn ci koor kadaaka naka noonu taaxiru suhóorin yéexee xëdd te bien woo loolu topp na ko koor ga ba tey ci masala yaaju ci koor mën a tara ku dagg na wàll farda koor ak farata xadaaw na ko fay koor ak farata ku ko dagg rek war na koy fay muy koor ak weeru koor wala koor ak kafaara ku ko dagg moo xam ci njuumte la ko daggee wala ci taw la ko daggee koor moom ku ko dagg rek dana koor ak farata la dagg na ko fay wala si li mu dolli kafaaratan kafaara fi ramadaan ci biir weeru koor su fekkee weeru koor nag moom mu dagg naa mi de ndegam tay na wala ndegam jublu na la aklin lekk aw suubu famin wala la naanee gémmiñ aw lil mani wala ci gémmiñ maniyu wala suurin donte ci xalam la aw li raf dema wala fëgg li nga xam ne bu nu tabaxees na ci koor gi du la taawulin ci lu dul taawil qaribin bu daa ji jegeñ su fekkee weeru koor nag ci la daggate moo ko tayyi dafa tayyi mu lekk wala mu tayyi mu jël ndox naan ci gémmiñam wala mu tayyi mu sawar lu gémmiñ maniyu ci moom donte xalaat bu sori la dana xamul benn taawil bu jegeñ dafay war ci moom mu kafaara ndaxte yu kafaara day waree nit juróomi yëf la ba ca njëkk mooy day dagg waaye nit lu mu def ci bëccëgu weeru koor ak loola lu mu ñaaw ñaaw te yoon gisul ne lu yàq koor la itam xanaa yar ba ci yoon de tege rek moom la caa tege waaye duñ ko kafaara loo yoon dafa dàcc ci bëccëgu weeru koor wala mu rey ci bëccëgu weeru koor loola ak lu mu ñaaw ñaaw itam borom sëriñ bi du ci wax kafaara ndax wóoruñ ne fa yàq koor beneen ba ca topp mooy day fekk mu dagg te moo ko tey waaye nit su fekkee fàtte rek ci la daggee kooku kenn du ko kafaara loo beneen ba ca topp na fekk lor xeenu ko ci waaye su fekkee wéré dig yaram wala beneen ngant boo xam ne yoon daf caa santaane dagg moo ko tax a dagg ko kenn du ko kafaara loo beneen ba ca topp mooy day fekk muy ci biir weeru koor ndax kafaara dañ ko yoonal ndax ci war may weer wi la rek waaye ko amee woon ab fan ci weeru koor da ko fay heure bii da ko fay ci waxtu bii dal da dagg kooku duñ ko kafaara loo beneen ba ca topp mooy day fekk wéedu wut ci sabab bu mu mën a wane wéedu ci loo mën a wane wala ñu tawil xarit ñu ngi tamit koo xam ne dafa war bu waxtu bi mu jiwu jàpp ne ku war a fay la ndax loolu lañ ko wax mu gis ne gannaaw moom xooram bis bi wératul daal ndég jumtim li war naa mën a wéy de lekk te moo ko tey
loolu moo ko tax a naanaat gannaaw gi te moo ko tey wala moo ko tax a lekkaat gannaaw gi te moo ko tey kooku day fay rek waaye du kafaara ndax li ko tax a dagg li ko tax a lekk te moo ko tey mooy juumum nga ko sabab bu feeñ buñ wane la bu mën a wane la wala ku xam ne dafa janaaba woon ci guddi balaa mën a sangu fekk na fajar xar mu yaakaaroon ne ko janaaba wu du woor loolu boo ko tax a lekk gannaaw xaru fajar kooku itam dafay fay rek waaye du kafaara dafay bàkkaar ne waroon naa lekk wala koo xam ne da doon tukki mi matut doxam wàññi julli mu yaakaaroon ne gannaaw mu ngi tukki rek war nay mën a dagg loolu moo ko tax a dagg kooku dafay fay rek waaye du kafaara saa soo xamee li mu du xamut nag mooy tawilul beneen kooku du ko tey kafaara moom baaxoo na daal weeru koor saa soo amee fukki fan ak juróom dafay xob loolu mooy lim baaxoo ñoor fukki bëccëg ak ñeent guddi fukkeel geeg juróom fanaanoo wut koor mais dama yaakaar daa am ngànt ci bëccëg dal de xëyee ñaag taxawaar ne dama jàpp balaa ngoon dana xob su net leen xopp na balaa ngoon it war na kafaara dëgg leen xopp ngànt la ci koor waaye nag balay doon ngànt naag si seetlu la bu baax a baax wala moom jigéen la dafa baaxoo fukki fan weeru koor ak juróom bu jotee dana gis baax boobu ñëwaat fukki fan ak ñeent fanaanoowul koor ñu wax mu ne dama yaakaar ngànt rek loolu moo ko tee xoor ñu taw a taw bu bëccëg mu gis ngànt loolu du ko dee kafaara ndax ngànt lii ngànt la waaye balay doon ngànt dee saa su nit wéedoo ci sabab boo xam saa mu dagg ci bëccëg weeru koor te moo ko tey dañ naan xam na tawilul xarib dafay fay rek waaye du kafaara saa su wéedoo ci lu mu tuddee sabab te amagut nag dañ naan daggut ci tawilul xarib dafay kafaara a tawilul xarib mooy al istinaadu li sababin mawjud a tawilul bayaan mooy al istinaad li sababin maadum noonu lañ koy xaajale waxtaan wal yasid na mu dolli kafaaratan kafaara fi ramadaan ci biir weeru koor dina xam ne den dégam tey na mu laak lin lekk aw sobi famin wala naanee gémmiñ aw lin maniyu wala génn maniyu wala sugrin dante ci xalam la aw li rax duma wala fëgg li nga xam ne bu ñu tabaxees na ci koor gi bila ta awunin ci ludu tawil xaribin bu raaji jegeñ baax na foofu alla mu nañ la mu baax wa yu baax le durri aw sabari qasrin ay mu baax وعنده في النفل دون ضر محرم وليقضي لا في الغير وكفرا بصوم شهرين ولا أو يتق مملوك بالإسلام حلا وفضل إدام 60 فقير مدا لمسكين من عيش الكثير ñu jàng loolu maanaam tey dagg lañ doon wax danaa am yu koy maye balaa ne yu baaxu def na daganal tey dagg li durri ngir lor su fekkee tawat moo am mën na koo boole xoor loolu dana tax luñ toll ci weeru koor nga am sañ-sañu dagg aw safari xasin wala doxal wàññi julli ay lu mu ci nam mu baaxin dox bu ñu daganal naka noonu itam boo tukki jamono weeru koor gannaaw tukki nga sori na mën ngaa ñàkk a woor di ba nga nekk ci tukki saa su weeru koor yi dee nga fay fan yi nga xam ne mën nga ñàkkoon a woor ndeg tukki ma waaye ci aw sarta nag lay do ba nga njëkk mooy tukki mi dafay sori ba mat doxal wàññi julli waaye diggante yow gàtt yi rek kenn waru ci wax dama tukki da ñàkk a woor beneen ba nga topp mooy day fekk li may dox du mooy yàlla waaye nit koo xam ne li may dox bu fekkee ba fekk lu yàq ak bopp rek la wala ak say bu seet kuñ dogal rek nangu alalam rek boo ko tax a topp àll bi dem dañu duñ ci may kenn nga ñàkk a woor beneen ba nga topp mooy day fekk fajar bu muy xar fekk la ci yoon wi waaye baqel xoor war a tëye fekk ne da ngay lekk door a dem loolu war daam na fekk fajar bu muy xar fekk la ci yoon wi beneen ba nga topp mooy na fekk xamee wala teftasu koor ba fajar fekk la boo xasee fanaanoo koor da ngay woor ñeenti sart yi ci la ñoo mayee nit muy ñàkk a xoor ndég tukki ci jamono weeru koor xam nag bu dox bi daganee diggante bi sori fajar da la fekk ci yoon wi itam nga fanaanoo koor xoor moo gën donte sa yoon nga ñàkk fanaanoo koor bañ a xoor it nga fanaanoo koor xoor moo gën wante suumu xayrun lakum yu baax def na daganal tey dog lu durri ngir lor gannaaw jaga di yor ak moo xam kon da nga mën a tey nga dog aw safari xasrin wala doxal wàññi julli wala ngay tukki moo sori mat doxal wàññi julli kon itam da nga mën a tey nga dog ay mu ngi naan mu bàyyi dox bu ñu daganal wa am du tey dog fi naf li ci koor ak naafila doona durri ci lu dul lor muharramun lu ñu haramal la koor ak naafila soo ci sooboo daganul nga ne dog te yaa ko tey ci lu dul benn lor ndax tàmbali nga ko àggagoon nga dagg ko loo foofu ci loo baax yàq ko la te loolu dañ ko aaye atiyoon laa wa atiyoon rasula wala tubtilu a'maalakum
loolu moo tax soobu ci lu baax yàq ko te jullit warul dafa def te nag balay doo dara rek dañ ko topp bañ sotti gis nga dafa am ci xeetu naafila yoo xam ne bu ci ne sooboo borom sëriñ bi da koo xool ba lu mu def rek mu continué lii la def lu mu def rek mu continué lii la def lu mu def rek mu continué lii la def fu mu yem rek mu xam ne fii la yem xam nga xeetu naafila yoo xam ne noonu la mel yow boo ci soobu xam foo ci bëgg a àgg soobu gën ci soobu bu tax àgg foofu war la te ci misaal yow boo bàyyoon xel ne da nga saraxe fukki junne loolu mooy li nga bakkal biir loolu nisir mu war la du raasa ko jaay mën da lekk xanaa sàkku tiyaa wala nga ko duggee yow boo joxee dërëm borom sëriñ bi dafay gis ne diw sàngam saraxee dërëm dañoo yaakaar ci tiyaa boo saraxee dërëm rek loolu lay jàppe soo joxee téeméer mu jël saraxee nga téeméer soo ko waxee xam nga tiyaa boo saraxee téeméer soo boo xam tiyaa boo saraxee loo ko téeméer gis nga naafila bu defee noonu nga soobu ci bu tàgg ne saw rek da nga dem ba fa nga doon xel déedéet bu tàgg ne saw rek da nga dem ba fa nga doon xel loolu du ko jar mu am na xeeti jaamu yoo xam ne boo ko tàmbalee balaa ñëw continuer dem nga dara rek dañ ko def dem àgg loolu julli ci la bokk julli boo ko tàmbalee soo sëlmalee duñ continuer dem nga dara soo buree dagg li nga def duñ ko compter koor ci la bokk soo ko tàmbalee fekk àggoo fa nga war a daggee nga dagg duñ gis ne yow dem nga lay amee tiyabu naafila boo xam ne noonu la demee soo ko tàmbalee dafay war nga topp ko ba mu mat ndax boo ko topp ba mu mat yàq jaamu lay def su la mayuñ ko kenn soo mu jàng yàq ko lay def naafila boo demee nële nag moom boo ko tàmbalee boo neexee nga taxaw ndax loo ci defaale loolu nga am ñu ko baax a baax wan naflu laysa bi suroo yajibu mooy naafila soobu ca du tàññee dafay war ci nit mu mottali ko fi xëyri ma nadamahul muqarribu su mooy yenn masala yu néew rek yoo xam ne am na ku leen jegeñal moom nee na boo ci tàmbali donte naafila la day war nga mottali ko day wax ne qul wastami masailan qarakamu bi annaha fi libtidaai talsamu mooy dafa am masala yoo xam ne day wane ay jaamu yoo xam ne loo ci tàmbali dafay war nga topp ko ba mat salaatuna wa sawmuna wa hajjuna wa umratun lana kaza'tikafuna mu ne julli naafila soo ko xarmalee dañu la ko dagg ci tey te àggut soo ko daggee te yaa ko tey dañ ko fay naka noonu koor ak gàtt nga boo ko tàmbalee dañu la ko dagg ci tey soo ko defee dañ ko fay xajam naafila soo ko tàmbalee dañu la ko dagg ci tey soo ko defee dañ ko fay umra nga itam soo ko tàmbalee dafay war nga topp ko ba ma sañu la koy daggati soo ko defee dañ ko fay léegi kaaf moom itam soo demee ba tàmbali ko dafay war nga topp ko ba ma soo ko daggee te yaa ko tey dañ ko fay ndax loo ci dagg te yaa ko tey rek dañ doon def lu baax yàqu ak wër kaaba gi soo ko tàmbalee sañoo taxaw te amoo jëm ñaari yoon donte wër naafila soo ko daggee te yaa ko tey day war nga fay ak xaar mal ci gannaaw imam ba nga dikkagut boo julli woon sa néeg kenn du la bàkkaat na xanaa te yaa booy mbooloo nga dul am rek bi nga dikkee ba xarmal ci gannaaw imam dañoo gis ne sunna ngay def waaye gannaaw xarmal nga ci gannaaw imam xamatuloo sañ-sañu da dagg de ko fi baax dina ko baax a baax mooy salaatuna wa sawmuna wa hajjuna wa umratun lana kasa'tikafuna tawaafuna summa timaamul muqtadi ak roy ak maamoom wa yalzamul qadaa bi qadri maamidi mu ne yii loo ci dagg te yaa ko tey da nga koy fay xam naa fay julli nag ñëpp xam na ko moom fay koor itam ñëpp xam na ko fay aj itam ñëpp xam na ko fay umra itam ñëpp xam na ko fay wët itam ñëpp xam na ko waaye fay roy ñoo xamoon nañu ko de waaw boo xam fay roy xanaa boo xam ne fay roy xam nga seen ba tax julli nit ñee na ilimaan ba mu julli ilimaan bi ndoo rek xam nga ko dag julli kañee na ba mu julli waaye fay roy ala de xaw nañu ko de xaw nañu ko defee wax dëgg xaw nañu koy defee waaw fay julli daal nit mën na koo leeral fay koor itam nit mën na koo leeral fay haj itam nit mën na koo leeral fay umra fay wut waaye fay roy de xaw nañu ko defee moom wax dëgg yàlla xamoo ko de xanaa koo ci xam rek waaw man de xamoo ko de wax dëgg yàlla xamoo ko de xanaa waa am doo tëye dagg ci lar li ci koor ak naafila doo durri ci lu dul lor mu haramun lu ñu haramal la ku ko def lim def dafa haram ndax wax dëgg yàlla soobu ci lu baax yàq ko la te loolu jàng nañ ci alquran mu ayet wala yàq dina ko fay te day war sax mu fay ko laa fil xayri waxuñ dog ci lor nag waxuñ ne soobu nga ci gàtt nga lor di kël la boo xam ne bu ren weeru koor xam nga sañ-sañ a dagg kon da ngay dagg wala laa fil xayri waxuma dog ci lu du tey wala soobu nga ci gàtt nga dal di juumu naan kooku itam li nga def bàkkaar waaye day war na nga jàpp nag la def ko bis ba
war nga jàpp nag da ngay ci soo fay ne te nag waaw waaye da nga war a gàtt nga xor bu heure bi rek nga fàtt ne ci koor nga nekk mën naan suba moom dagg bi du ci tey du la tax a bàkkaat du tax ñu sant la fay bis bi waaye da nga wéyale jàpp nañ ko jant bi sax na leen la demee mu mel ni bu la fa yar naxoon rek ci sa koor a gàtt nga xëdd foog ñu yaa ngi ci sa ganaar gannaaw bi nga yëg ne bi nga lekk ko set kon itam da nga wéyale jàpp rek waaye doo na leen la demee wa kafira nawi kafara ba sawna sooree ni ci woor ñaari weer bi la an ci toflante awet moom lookin wala gorel ku ni moom xalaa kub ta ka yonamu bil islam ci l'islam kafara nag boo koy def ci weeru koor su nañ ko démb ñetti mbir lañ laa leeraleet boo ci def rek baax na waaye nag gënante am na ci mooy nit ki buy kafara mën nay kafara woor ñaari weer yu toflantoo ba kere mu am ñaari du dagg benn yoon wala mu kafara gorel jaam bu xam ne jullit la dafa dalee gënal nañu inaama sittina ñaar juróom-benn fukk fakiran ci fakir mu dan moot li miskin ñaar bépp miskin mi ne lay si ci dundal kasiir bu raaji bëri waaye xeetu kafara bi gën nag mooy ñaar juróom-benn fukki miskin mu nekk am moot ci mu dem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li tax mu gën mooy dafa gën a yaatu njëriñ ndax jamono boo xam ne juróom-benn fukki jëmm jëriñu nañ ci te li xaye da mooy jaamu bu la gën a yaatu njëriñ ci biir jaam mi moo la gën loolu moo tax matab bi tànn ko ak kuy mën a kafara loolu lañ tànn beneen bi ñu topp ci gën mooy goreel jaam moom njëriñam ci kenn la yam ak gut ci juróom-benn fukki jëmm ni ko la gën a yaatoo loolu moo tax mu gañe ko waaye ñëwee ci kenn na njëriñ la lu rëy loo xam ne kenn mosu la ciy jiitu ci nit ki ndax wax dëgg yàlla yaa ko génnee ci suufeeg ñi ko moomale ku ne yàlla yóbbu ko ci kaweeg yàlla yow lañ koy moomale léegi waaw yaa ko génnee ci suufeeg ñi ko moomale ku ne yàlla yóbbu ko ci teraangaag yàlla yow lañ koy moomale loolu moo tax njëriñ lu rëy la donte yaatuwut ci kenn la yam benn bi topp mooy woor ñaari weer moom ci kenn rek moom njëriñal kenn newu ci xanaa daal bugal sa bopp rek la woor ñaari weer moom njëriñal kenn nekku ci xanaa daal bugal sa bopp rek la loolu moo tax yeneen ñoo ko gën ak kuy mën a kafaara rek noonu la dafa am ku ñu wax Yaxya ibn Yaxya mu bokk ci ulama al malikiya dafa am burum jamono ante toon boobu lal joobeeram ci bëccëgu weeru koor dal defee borom xam-xam laaj leen lu yaateem nit bëgg ñett xeeti kafaara yi doon ko ne ko tànn loola bu ci nit def rek baax na dem lay Yaxya ibn Yaxya ne ko man dama def nangam ma ne ko boo demee nga war ñaari weer loolu moo ci wax dana bu fayee bis mu ne ko borom xam-xam yi fi nekk ku ma ci laaj ñetti xeeti kafaara dama ñu tudd tànn loolu yow ma laaj la nga ne naa war ñaari weer mu ne ko ay kafaara bu ñu ko yoonal dafa war a def ci nit ki jaaj yàlla boo xam dañ ko jaaj ci nit yow nag bu la neexoon fekk ba weeru koor bi dee bis bu set nga def sa défini bi par exemple du ko wala bis bu set nga def sa défini foo juróom-benn fukki nit kenn kon yow lenn képp ci nga mën a yor rek mooy war ñaari weer loolu moo tax li nga def nii war ñaari weer moo la war bu doon keneen moom lañ koy tànnaloo waaye tànnaloo bi yow bokkoo ci loolu mooy fadwa ab Yaxya ibn Yaxya mais loolu mooy fadwa ab Yaxya ibn Yaxya waaye nag loolu moom masab bi geesuwu ko de xam nañ ne kafaara bokk na ci li muy jëriñ yar nit ki jàjj ko ci niveau de vie bu mu ko defati xam nañ ne loolu ci li muy jëriñ la waaye ndax loolu rek la ci borom sëriñ bi soxla mbir moo ñu wóorul ndax loolu rek mooy soxla ba mbir te loolu moo ñu wóorul waaw moo ci nekk waaye nag fa dalee gënal nañu idaama sittina la juróom-benn fukk fakiran ci fakir ma dan muut na miskin ñaal bépp miskin ñoo lay si ci dundal kasiir qawaidul islam yi mu doon wax moom la lay jàngal luy àtteem man ay mbiram rek mu ne alhajju fardun marratan fil umri arkanuhu in turikat lam tujbari lihramu wa sa'yu wuqufu arafa laylata lidha wa tawafu radifa wal wajibatu غير الأركان بدم قد جبرت منها طواف من قدم ووصله بالسعي مشي فيهما
wa rakaata tawaafi in tahattama ñu jàng loolu. mu ne alhajju haj fardun farata la. aji Makka gannaaw man nga ko sart yi muy waree ni daje na ci yow. soo ko defee te yàlla tax dañ ca am tiyaabo. soo ko bañ a def nag yow nga mbugal. nit nag bu toogee hajiwut te gisaluñ ko benn ngantab haj du tax ñu naan ko lu tax haji woo. du tax ñu naan ko na nga haji. dañ ko seetaan rek ndax ngante haj dafa bëri te am na ci yoo xam dañoo nëbbu. dafa bëri te am na ci yoo xam dañoo nëbbu. maratan benn yoon ci loo muy ci dundu. suñu waxee aji Makka farata la nag meloon comme julli xam ne at mu ne da nga ko def bis bu ne da nga ko def juróomi yoon. meloon ni asaka xam ne xam-xam rek la topp menn at mën nga cee génne asaka yoon. meloon ni weeru koor xam ne at mu ne da nga ko woor moom sa diiru dund na nga fexe defi ko aw yoon mooy farata bi. lu ci tegooti bu duur yow mu ko nisir rek naafila lañ koy wax. lii mooy àttee faj ci sariya bi farata la sa diiru dund yi tam benn yoon lañ ko farataal ci yow. xaj rek mooy jaamu jëf boo xam ne dafay war nit te diiru dundam benn yoon lañ ko soxla ci moom. su ko mooyee jaamu yi jëf yiñ farataal dañ leen lënkale ay sart wala ñu lënkale leen ak ay waxtu. bu seen waxtu dikkee rek ñu war bu seen i sart dikkee rek ñu war. lu mel ni asaka xam-xam lañ ko lënkaleet. lu mel ni xoor weeru koor lañ ko lënkaleet. lu mel ni julli ay waxtum lañ ko lënkaleet. waaye jaamu jëf boo xam ne su ko nit defee benn yoon ci dundam waratu ko loolu xaj rek moo ko dox. am na yeneen jaamu yu ko demee waaye ay siikar lañ. leeral leen nag xaju bi ndax dafay bëgg guddi moo tax. arkaanu ay ponkam in turi kan bi lem bayeef na leen lam tu bar defu leen jàng. xaj nag xam ne yu ca bokk yoo xam ne buñ dikku dara mënul leen a jàng ñu di leen wax arkaanul xajji. buñ ci mën a do benn ñu defee ko ca barabam wala bu nangoo dabaatal ñu dabaatal ko waaye bu xamul moom xaj ga doo dut gu mën a wér. ñeenti yëf la. lihraamu harmal ba ca njëkk mooy harmal dana la wax lan mooy harmal. su ko nit defut xamul xaj dara mënu koo jàng. wasan yu ak dox Safa ak Marwa bu xamul ci xaj ga sottiwu dara mënu koo jàng. wuquufu Arafata ak taxaw Arafa laylatul adha ci guddig bisu tabaski gi ak taxaw Arafa ci guddig suba la julli gi loolu itam fonk la bu ko nit bayee dara mënu koo huutu xajam mën da sotti. wa tawaafu radifa ak wëtal ifaada ak wët gi aj katam Makka di def ci bisu julli tabaski ñi ko wax tawaaful ifaada. ñeenti yëf yi ñoom la ñuy wax arkaanul hajji. su ci benn manqué rek haj du fa nekk. il faut nit ki dana xarmal il faut nit ki dana dox Safa ak Marwa nit ki dana taxaw taxawaayu Arafa nit ki dana wët tawaaful ifaada. yii ñooy arkaanul hajji dara mënu leen a jàng. mu ngi mel ni rek julli rek am nañu naan ñi ay farataam buñ dikkulee julli du fa nekk dara mënu leen a jàng. ñaare nag jaamu goo dem buñ ne rukkunu wala ñu ne fardu wala ñu ne waajib rek benn lañ. su moyee na haj nag haj moom ya ñuy tuddee ay arkaan wala ay faraid wuute nañ ak yi ñuy tuddee alwajibaat. gannaaw jàngal na la arkaan yi mu jàngal la wajibaat yi. mu ne wal wajibaat way war yi xayrul arkaan yu dut ponk yi nga xam ne ay wajibaat lañ leen a tuddee waaye duñ leen di tuddee ay ponk. xat ju bi rek jangees na leen bidamin ci tuur deret yooyu soo ko bàyyee mën nga koy jangee tuur deret mooy rey ak ak gëlëm wala aw nag wala ak ab gàtt. lu kawee gëlëm kooku amut ci jàng dara ci aj waaye lu suufee gàtt yi nag duñ ko nangu. mu ngi mel ni julli rek am na yoo soo ko ca bàyyee dana soxla nga jangee ko sujjóot. wal waajibaatu way wari xayrul arkaan yi dul fonk yi xat ju bi rek jangees na leen bidamin ci deret. min ha bokk na ca tawaafu man wëdëg koo xam ne xadima dikk na mu. yéen a bokk na ca boo xasee Makka rek wët gi ngay njëkk a def ñii ko def ñii ko wax tawaaful kudoom soo ko bàyyee tur deret war na la. waslu ak jokkaleem bi sang yi ci dox Safa ak Marwa wët googu boo ci bàyyee ko rek dañ ci war a teg dox Safa ak Marwa. dox Safa ak Marwa ci boppam fonk la soo ko defut amuloo aj waaye nag jokkale ko wër googu nag mooy waajib bi nga xam ne soo ko bàyyee tur deret war na la. machine ak dox ak tànk fii maa ci Safa ak Marwa. Safa ak Marwa na nga dox diggante bi lii santaane na nga ko jàllantu kem yoon yi santaane loolu mooy fonk bi nga xam ne soo ko defut amuloo aj. jàllantu nag mën naa amee ci war mën naa amee ci dox ak tànk. dox ak tànk nag waajib la soo ko bàyyee tur deret dana la war. war na machine ak dox ak tànk fii maa ci Safa ak Marwa war a caxata tawaafi ak ñaar rakay wët in taxattama ndegam wët ga war na. soo dee wër te muy wër gu war sooy wër kaaba gi wër gu war
soo wëree ba àggal da ngay dem ci maqaam Ibrahim nga julli fa ñaar rak gannaaw wët gi dafa war ñaar rak yooyu waajib la soo ko bàyyee tuur deret war na la loolu mooy tawaaful ifaada mi nga xam ne fonk la ku ko bàyyee xamul xaj soo ko defee ñaar rak yi ngay julli ci maqaam Ibrahim waajib la soo ko defulee tuur deret war na la ak tawaaful qudum bi nga xam ne waajib la soo ko defee ba àggal ñaar rak yi ngay julli ci maqaam Ibrahim waajib la soo ko bàyyee tuur deret war na la kon ñu jàng loolu wasloo ak jokkale bi champs yi ci dox Safa ak Marwa machine bi sax yi ci dox Safa ak Marwa machine ak dox ak tànk fii maa ci Safa ak Marwa war a gàtt tawaaf ak ñaar rakkay wët in taxattama ndegam wët ga war na. loolu Musdalifa fiiru joxina mabitu laylatin salasin bimina ihramu miqatin badul xulayfa li Tayba li Saami wa Misr al-Juhfa qarnun li Najdin saatu irqin min Hira ilal namul yamani aatiha wifa tajarrudun min al-maqiiti talbiya wala al-qama ramil jimaari tawfiya ñu jàng loolu waajibatul hajj yi nga xam ne duñ leen di tuddee ay arkaan xam ne mën nañoo jangoo ci suuf rek ci lañ nekkoon ñu dellu ci wéy mooy nusulu Musdalifa ak wàcc Musdalifa siru joxe naa ci suñu wàññeeku aj boo koy def boo taxawee Arafa ba boo fa yaa ngi jaare Musdalifa foofu lañ bëgg nga fanaan fa soo fanaan wi nag wàcc gi moom waajib la soo ko bàyyee tuut deret war na la mabitu laylatin ak fanaani guddi salaatin yeneen ñett bi minan ci minan ak fanaan minan ñetti guddi loolu itam mu ngi bokk ci waajibatul hajji yi nga xam ne dana jangoo ci tuur deret soo ko bàyyee tuur deret moo lay war mu ngi bokk ci musallasatul hajji musallasatul hajji mooy yi dikk ci haj ñetti yoon wala guddi kut ñetti yoon itam xam na ñetti defin musallasatul hajji fima adkuru xuslun tawaafun xutbatun tustahdaru sangu ci la bokk ndax booy tàmbali ci miqaatul ihram da ngay sangu booy dugg Màkka ci fitu wan da ngay sangu buñ ne tey mooy yawmu Arafa da ngay sangu wët ci la bokk ndax boo àggee Màkka rek li ngay def mooy wët muy tawaaful qudum bisu tabaski gi da nga wët muy tawaaful ifaada boo bëggee ñibbi da nga wët muy tawaaful wadaa xutba ci la bokk ndax bisu juróom-ñaareel ci weeru tabaski dana am xutba buñ def ci mbiru haj bisu Arafa dana am ñaari xutba musallasatul hajji fima adkuru xuslun tawaafun xutbatun tustahdaru dégg nga damun wa ihramun mabitun bi Mina ak tuur deret ndax tuur deret wàññi sañara dana koy waral tuur deret def mujibul fidyat dana koy waral tuur deret rey rab dana koy waral ak harmal ci la bokk na harmal am na ñetti defin ifraat ak qiraan ak tamattu ak fanaan minan ci la bokk damun wa ihramun mabitun bi Mina ramyun wa isra'un safirta bil muna ak sànni jamra ñetti jamra ngay sànni naka noonu gaaw booy wër Kaaba gi ñetti yoon yu njëkk yi booy dox Safa ak Marwa batnul masili ak itam boo bàyyee ko Musdalifa nga jëm Minan batnu muhassir barab yi daal ci musallasatul hajji lañ bokk mu ko doon gisee borom waxut ne noonu la yem waaye dafa wax ne yooyu la ci teewlu musallasatul hajji fima adkuru xuslun tawaafun xutbatun tustahdaru damun wa ihramun mabitun bi Mina ramyun wa isra'un safirta bil muna su fekkee fàttewuma ko daal noonu la mabitu laylatin ak fanaani guddi salaasin yeneen ñett bi Minan ci Minan ihramu miqaatin ak harmale ci miqa harmal ci boppam ponk la su ko nit bàyyee du am haj waaye harmale nag ci fañ ne mooy harmale kaay bi nag loolu mooy waajib bi nga xam ne su ko nit bàyyee tuut deret war na ko su ko defee nag harmale kaay moo tudd miqa nag miqaat jamono dafa miqaat barab xam miqaat jamono ñëpp ko bokkale mooy weeru koor dee ba xoori teru la ko fa dalee dégg ba ñu waxee ne fajar xar na ci bisu tey la tabaski gi
fi nit harmal rek waxtu harmal haj la